أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñuy dellu sa génn ci suñu bindub Laxdari yu tey mu nekk suñu bindub ñeen fukkeel ak ñett ngeen ci ànd ak seen mbokku taalibi Cheikh Omar Niang leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager borom téere bi nag mu ngi continuer ba léegi di wax kii julli naka la war a comporté woo mu ne fa xaafiz ala salaatika kon yow mi julli na ngay wattu sa julli fexe ba lenn lu koy yàq ci ñàkk torox lu bum ci dugg mu ne fa innaha ndax jullikat azamul ibadaati moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi nii jaamoo yàlla yépp jullee ci gën a màgg ndax julli mooy jaamu yàlla bi nga xamee ne nii ci kaw asamaan la ko yàlla faratale jaamu yàlla yi ci des yépp yàlla bi mu koy farataal ci xeet wi dafa yónni Jibril mu ñëw wax ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi mu bëggee farataal ci ñoom julli nag dafa wax yonent bi du am benn intermédiaire buy dox sama diggante ak yow woo ko ne ko ñëwal kaw asamaan ma jox la julli kon mu ne julli ku nekk war ngaa wattonteeg moom ndax mooy jaamu yàlla bi gën a màgg ci jaamu yàlla yi mu ne wala tatruk bul bàyyi seytaana yow miy julli bul bàyyi seytaane mukk yalaabu bi qalbika muy foyee sa xol bi parce que seytaane loolu la bëggul ngay concentré wu ci julli gi di ci am yiw woowu day bëgg di fo ci sa xol bul bàyyi seytaane muy fo ci sa xol bi waaye shaghalaka mu lay soxlaal di fexe ba ngay soxla woo leneen an salaatika lu dul sa julli gi xataa yatmisa ba muy far qalbaka sa xol bi muur ko ba leer gi doon dugg ci xolu kuy julli te toroxlu dootu ca dugg bu ko defee wa yaxrimaka mu lay xañ moom seytaane min ladati anwaari solaati ci bànneexu leeri julli yi boo ko bàyyee muy fo ci sa xol bi fexe ba génne sa xol ak sa xalaat yépp ci julli gi ngay xalaat leneen boobaa dina tax leer gi dootul mën a dugg ci sa xol bu ko defee leer bànneex bi nga xamee ne ni kiy julli leer di dugg ci biir xolam da ko doon yëg bu ko defee dana la xañ ba doo ko yëg te ñenn ñi dañ doon wax ne julli yool bi ni ñu koy séddalee mooy nit ki diggante bi nga xamee ne ni xelam mu ngi ci julli gi rek loolu lañ koy fay moo tax dañ ne yonent bi daf doon wax ne nit dana julli ñu fay ko xaaju yoolu julli gi am ko julli koo xamee ne nii yool ba dañ koo xaaj ñetti xaaj jox ko benn ba am koo xam ne dañ koo xaaj ñeenti xaaj jox ko benn ba nee nañ yegg na ba ci ne am na koo xam ne bu jullee yool bi dañu koy xaaj fukki xaaj benn lañ ko ciy jox maanaam benn boobu noonu la xelam nekk ci julli ga moo tax kuy julli ku nekk war ngaa fexe sa xel di nekk ca la ngay def mu ne kon fa alayka war na la yow miy julli bi dawaamil xushuuci ci nga taqoo ak toroxlu fiihaa ca julli ga kon yow miy julli war ngaa fexe nag ba toroxlu ca biir julli ga ba nga xamee ne nii yiwoo lépp ngay am waaye it leer gay fenk ca xol yi ñuy julli te di toroxlu fenk ci sab xol mu ne fa innaha jullikat tanha dafay tere nit ki anil fahshaa'i ci ñaawteef wal munkar rek lu ñu sib mu ne jullikat bu baaxee dëgg dana tax nit ki benn ñaawteef wala lenn lu ñu sib dootu ko mën a def inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar alquran la te ñenn ci mag ñi dañ doon wax ne man lam tanhahu salaatuhu anil fahshaa'i wal munkari lam tazidhu min allahi illa bu'dan ñu ne képp koo xamee ne nii julli ga muy julli terewu ko muy def lu ñaaw ak lu bon na yëg ne julli googu da koy gën a sori la yàlla rek kon nit ki nag te lii tax sa julli di la tere lu bon ak lu ñaaw mooy da ngay fexe di ca toroxlu mu ne jullit bi julli kat daf lay tere ngay def lu bon wala lépp lu ñu ñaaw waaye loolu lan mooy sabab bi mu ne loolu dafay amee bi sababil xushuu'i ci sababu toroxlu lu goo xamee ne ni da nga koy toroxlu fiihaa ca julli ga mooy tax julli ga baax ba mën laa tereeti lépp lu bon ak lu ñuy tere mu ne comme nag sa kàttan kese mënta tax nga daldi wattonte ak sa julli naka ngay def fasta'in na nga sàkku ndimbal billaahi ci yàlla na nga sàkku nag yàlla di la dimbali ci loolu fa innahu yàlla kat xayru mustaanin moo gën ci ku ñuy sàkku ndimbal ci moom mu dimbale la ci loolu ba nga mën a am yool bi nekk ci julli leer gi nekk ci julli di mën a fenk sa xol
bu ko defee mbokk yi fii la ñu yem ak yéen wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.